de Balla fii ci Guédiawaye amoo 4 Fils de Balla ngi noonu ndeysaan waaye Sa Thiès a ngi noonu Sa Thiès a ngi noonu ndeysaan Sa Thiès a ngi noonu ndeysaan Sa Thiès a ngi noonu Sa Thiès a ngi noonu ak Maguette Seck Sa ngi noonu ndeysaan Sa Thiès a ngi noonu Sa Thiès a ngi noonu ndeysaan xale ngi noonu ndeysaan Maguette Seck Sa ngi noonu Open Presse Fils de Balla Guédiawaye tere amoo 4 ndeysaan Balla Gaye ngi noonu Balla ngi noonu ndeysaan Balla ndeysaan mbokki Jàmmaarloo TV Open Presse bi commencé na jaxasoo nit ñee bari Fils de Balla
Sa Thiès ndeysaan ñoom ñëpp a ngi fi Balla Gaye 2 Sokocim Alioune Seye ma ngaa ngi noonu ndeysaan mbooloo mee bari ndeysaan tous ba yi noonu Fils de Balla Gackou 2 ndeysaan Sa Thiès ak noonu Sokocim ndeysaan école de lutte Balla Gaye
amoo 4-6 ay série di ko def ci loxo boole ak kii bu géej waay sant yàlla bu baax a baax di sant ko sama waa kii sama famille ak tënge maa ngi sant bu baax sama famille papa maa ngi sant bu baax waa Bal bi maa ngi sant sama xarit bi di sant bu baax a baax di sant ñi bu baax ngeen doon sant naa leen gën di ñaanal la jóg ak ba yàlla fi mu nekk yàlla jëlee ko ci waaw sant naa ko gërëm naa ko ak jabaram Oumy Ngom maa ngi koy sant bu baax pour bis bi ñu ko jagleel famille la jóg sant naa leen bu baax Oumy yóbbante bi jot naa ci. loolu ci loolu waaw mooy ji bi combat Guédiawaye la sama combat la def combat Guédiawaye mu doon ñu génn voilà combat Guédiawaye moom su ñu daal ci teel mbër la rek muy mbëri moo koy ñaanal jàmm rek champion la bu dëgg yàlla di ko ñaanal jàmm ba gis ba rek incha allah ku ñëw ñu bëri ma daan ko borom xool leen combat bi bokk na ci combat yi nga bëggoon ndax yaakaar naa ne du benn du ñaar du ñett adversaire bu ñëw. bu ma ko def dëgg yàlla jëm benn du ma ko la bu dëgg neex na rek jëm benn li mu def bu ñu xoolee seen am sax moom li ma def fa fu ma jaar ñu ma daan daanu leen wala kon du ma topp nag dañuy jënd rek waaw nag moo ñu xool ñu war bëri mu nekk doomu mbër am ay jafe-jafe yu mu nekkoon gëm ni ci jafe-jafe yooyu mu nekkoon ci yow lay rectifier erreur bu mës a def ci làmb keroog war na ay supporter am ne leen may leen na rek bu dimanche mu duma Fils de Balla daan ko wax jooju dafa mel ni muy gëm man bu ma doon mbër mais doomu mbër yabu ma waaw man mu doon mbër mais doomu mbër dama yab kon incha allah bu ma gisee dina xam ne du ma yab waaw fii nag dina ziar dëgg yàlla du dara franchement suñu Fallou. waaw xam naa su ma ko defee bu baax mais ñu ngi jégalu. lan lay jooy parce que il faut laaj lu ñuy jooy parce que lan moo xew parce que am na xamante ni dañ ko sentir boobu ba léegi ñu ngi waaw c'est bon. ma ko descendre beneen question bi Fils de Balla góor yàlla nga jéem a bari. dama ne ñaanal jàmm rek ndax gis nañu ma taxaw bu baax ba bis bi taxaw ba léegi kenn bàyyi ma kenn seet nañu ma incha allah ba la toujours jàmm rek. mais la moo tax nga ni combat bi combat waa Guédiawaye te bis bu ne am ko takkusaan bu ne am nga ko nga jël combat bi ne combat bi waa Guédiawaye la. waaw lamb du mu bëri Guédiawaye laa ko bëri rek xam nga am nañu lu Guédiawaye ay doomu Guédiawaye la waaw moom lamb Guédiawaye bi sama lamb. looy jooy da ngay wóor da ngaa yërëmtu lan moo nekk ci yow. di préféré mu ne yow da ngay ceeñ ci maay te di ngay jàpp ci xam-xam bi loolu nee na yow jàpp na loo fekk ci xam-xam rek day ceeñ ci maay te nee na yow psychologiquement yow yaa def loolu moom pour sa stratégie boobu. donc gannaaw lamb la woon rek dëgg yàlla maa ngi koy ñaanal jàmm rek jéem incha allah ba lu mu ñëw ñu bëri. mais jëli Fils de Balla dafa jëm ci combat bu am solo combat boo xam ne dafa am importance ci waa Guédiawaye jëm ci combat boo xam ne dafa soxal Fils de Balla parce que dafa bëre ak Lac Rose Fils de Balla génn ci combat bi ñëpp ne Fils de Balla Lac Rose da koo weer pour lii vrai Fils de Balla ma seeti ko mu ne Lac Rose bi mu daj ak moom da koo metti parce que combat boobu daf ci ñëw mu am nu mu demee bëggul di détail di yàqal Lac Rose Diène Diouf Kaïré jóge ci Zarko daan ko combat bi ku ne xam ne yoon bi yàggati ci alburax la taxawee mais am na beneen promoteur bu ko bëggoon combat bi nii fan lañ ciy mën a xaar Fils de Balla ak ci lu mu jëm. bëri naa fekk loolu suma bëri naa ko ñu bëri loolu suma bëri naa ko ñu bëri loolu du chance nga jëm ci laa dañuy yokk jom sax dañ koy fajal mbir incha allah macha allah. du ma leen daan cette fois-ci ñu ngay wax ci signature bi ne la li ngay def da koo neex nga dëggal sa bopp la suuf si comme ni ko ñëwee ci signature bi Fils de Balla. waaw mënoon nañu xam nga moom bu baax sama combat bi ak report
waaw man amul benn mbir moo may dàq si biir géew voilà bari naa may si biir mbir musuma doon si biir géew ci jël moo may def loolu waaw pourtant waaye nag bu ngeen xeex ngeen bëri lan la moom muy mën a taxaw naan bala la ngay jooy la ngay jooy kii góor la te deretu góor mooy daw si yaramam loolu lépp xam nga lan moo ko waral mos sa bëre te Lat Diop taxawul comprendre nga tey suñu bëree bis bu toll nii Lat Diop nekk fi nekk ci ginnaawam loolu lay jooy loolu laa bëgg ngeen xam ko du lenn lu mu noonu kii soo xoolee di dem ak dara lu mu soxla biir yëpp Lat Diop da ci taxaw comprendre nga loolu moo tax kon nag ñoo ngi ñaan yàlla bëgg nañ balaa làmb ji ñaanal yàlla Lat Diop génn ak jàmm ndax fekk bis bi te bëgg nañ làmb ji incha allah rabbi xale yëpp génn génn yëpp génn ñu dem mbiri ku mu fekk xoolal moo la fi nekk tey kon xam ne làmb ji soxla nañu ko te ñoo ngi ñaan yàlla dimanche ak jàmm yàlla na yàlla may ndam balaa dimanche yàlla Lat Diop génn ñu am ndam tuddee ko Lat Diop ñoo ngi ñaan autorité yëpp nag ñu génn ñu jàppale Fils de Balla ñu jëloo ko ay biir ndax vraiment soxla nañu ko ndax bu ñu kenn ñu bëri sax ndax ñoo am ñetti doomu géej ci bëri parce que Ferana di ci bëri ak bébé Ama ñu ci bëri kon Guédiawaye ci kaw ci kanam doomu Guédiawaye tam dëgg ko yal na nu yàlla may ndam yal na nu yàlla may ndam yal na nu yàlla support Guédiawaye ci kaw ci kanam zone bleue bi rek lañuy topp